Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokk yi ñi topp ci seen chaîne bi di Mbokki Baol TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu am mbégte ci jataay bu gàtt bi ñu fas yéene amal ak yéen waxtaane lu tuuti rek lu jëm ci suñu diine. ñu tànn ab xadis boo xam ne xadis bu am solo la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne man laqiya allaha la yushriku bihi shay'an daxala aljanna. képp koo xam ne dangaa dajeek sa boroom subhanahu wa taala mooy dangaa faatu ëllëg yawmal qiyaam nga dajeek yàlla nee na kooko dina dugg aljanna. mbokki xadis bi li muy gàtt-gàtt dafa làmboo ay njëriñ yu bëree bëri fi xadis Uqbat ibnu Amir al-Juhani radiyallahu anhu mooy ne képp koo xam ne fexe nga bi li la sa diine sant ci jaamu sa boroom subhanahu wa taala wéetal ko yaa ngi cay góorgóorlu doo bokkaale yàlla subhanahu wa taala lépp luy xeetu bokkaale nga daw ko nee na kooko soo dajeek boroom bi subhanahu wa taala ëllëg di nga tàbbi aljana. di nga tàbbi aljana nag mën nañ cee dégg ñaari maana bu njëkk bi mooy nit ki day faatu rek dugg aljanna mubasharatan mooy duxulul jannati fil xaal mooy ca saasa day daal di dugg aljanna. may sa caa déggee itam duxulul jannati fil maal mooy dugg aljanna ginnaaw boo xam ne am na fu mu jaar ba noppi waaye ala kullin dina dugg aljanna. mbokk yi xadis bi day wax ci lu danger loo xam ne jullit ñu bëree bëri dañ ciy sàggan te mooy buntu bokkaale yàlla subhanahu wa taala. bokkaale yàlla mooy nit ki jël lenn ci àqi borom bi subhanahu wa taala jox ko mbindeef. ndax suñ borom subhanahu wa taala dafa am ay mbir yoo xamee ne moom dong moo ko jagoo, moom dong moo koy def, wala moom dong lañ ko war a defal, wala moom dong lañ ko war a melalal. su fekkente ne da ngaa jël loo xam ne àq yàlla la ci ne yàlla dong moo koy def nga jël ko askanale ko keneen jox ko keneen ci mbindeefam yi yaa ngi bokkaale yàlla subhanahu wa taala. su fekkente ne da ngaa jël àq yàlla ci loo ko war a defal yow mbindeef mi nga defal ko keneen ku dul moom subhanahu wa taala yaa ngi bokkaale yàlla subhanahu wa taala. bu dee da ngaa jël aw melokaan boo xam ne yàlla dong moo ko jagoo, moom dong lañ ko war a melalal nga melal ko keneen ku dul moom yaa ngay bokkaale yàlla subhanahu wa taala. kon ñetti xeeti bokkaale yi moo am, mooy bokkaale yàlla ci liñ koy defal mooy jaamu yàlla yiñ koy defal ibaadaat yi, wala bokkaale yàlla ci ay jëfam moom yàlla subhanahu wa taala nga jël jëfi yàlla jox ko keneen, wala bokkaale yàlla ci turam yi ak melokaanam yi. bu ñu joxe misaal ci bokkaale yàlla ci doomu aadama bi di jëf dara loo xam ne yàlla la ko war a defal mu defal ko keneen, bëri na ay soor yu bëree bëri bokk na ca loola mooy ñaan yàlla dong moo ko jagoo, moom dong lañ war a ñaan. te bëri na lool ay jullit ñoo xam ne bu ñu demee ba jàq ba tiit bay tàllal seeni loxo di ñaan dañ fay jéggi yàlla dem ñaan beneen mbindeef, te mbindeef moom ñuy ñaan lañ koy ñaan amu ko, mënu leen koo may. bal sax léeg-léeg mu nekk mbindeef moo xam ne faatu na bu yàgg ñu di ko ñaan, kooku du leen dégg, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxe ñi ngeen di ñaan te duñ yàlla duñu leen dégg. suñ leen déggoon itam duñu leen masa wuyu, parce que mënuñu leen a wuyu. te bu ëllëgee yamal qiyaama su fekkente ne ka ngay ñaan nit ku baax la woon ku tënkoon ci diine ma, su ëllëgee dana weddi la nga ko doon ñaan ne det mus la ko sant daw ko nekku doon loo xam ne moom moo ko bëggoon. kon loolu misaal la ci jël àq yàlla joo xam ne da nga ko war a defal nga defal ko keneen. misaalu ñaareel ci jël àq yàlla ci loo xam ne jëfu yàlla la, lu yàlla di def la, nga askanale ko beneen bindeef. mën nañ cee joxeel misaal lu mel ni wërsëgal. borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xamee ne lépp lu waay am ci wërsëg moo la ko jox. waaye bari waa na ci suñu réew mi wala ci yeneen réew yi nga dégg ab jullit boo xamee ne yàlla jox na ko wërsëgu yaatoo mu jël ko askanale ko keneen ne kooku moo ko jox wërsëg woowee, kooku ma ngay bokkaale borom bi subhanahu wa taala ci ay jëfam. niki noonu melal beneen bindeef, jël aw melokaan woo xam ne yàlla rek moo ko jagoo nga melal ko mbindeef. lu mel ni xam kumpa, xam lépp
borom subhanahu wa taala mooy ki nga xamee ne moo mela woo xam lépp keneen ku mu mën a doon xamoo lépp mën ngaa am loo xam waaye day am lu la ump rawatina kumpa kon soo jëlee ne bindeef sàngam xam na lépp su boobaa yaa ngay jël àq yàlla subhanahu wa taala di ko ko jox loola mooy bokkaale yàlla subhanahu wa taala kon mbooleem xeeti bokkaale yàlla yi nit ki da ko war a daw comme ni nga xamee ne noonu lay dawee la mu gën a ragal ci àdduna moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan ñu wattandikuloo bokkaale ba ñuy wattandikuloo bokkaale gi gën a ndaw ci bokkaale yi da koo tudde bokkaale yàlla gu ndaw tekkiwul ne lu ñàkk solo la déedéet waaye loolu da ko wutal aw tur rek wane ne am na beneen bu ko gën a rëy ndax bokkaale yàlla gu ndaw gi nit ki mën na koo def teewut mi ngi ci diine ji ba tey waaye gu mag gi nag moom bu ci nit ki xasee tàbbi mooy génn na ci lislaam bokkatul ci jullit ñi moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne woon li ma gën a ragal ci yéen mooy ngeen di def bokkaale yàlla gu ndaw ñu laaj ka lan mooy bokkaale yàlla gu ndaw mu ne mooy arriya mooy njistal mooy di def dara di ci sóoraale nit ñi di ko gis ngir di la ci mën a tagg wala ñu koy dégg di la ci mën a tagg kon moo xam bokkaale yàlla gu ndaw la wala gu mag la jullit bi daf ko war a wattandiko daf ko war a daw comme ni nga xamee noonu lay dawee li mu gën a ragal ci àdduna kon xadis bi mbokk jullit yi dañ ciy déggee ne kon nit ki su góorgóorloo digganteem ak yàlla ba sàmmonte ak àq yàlla yi subhanahu wa taala jox ko ni mu jaadoo kooku bu ëllëgee yawmal qiyaam dina dugg aljanna donte laa sax doon na mooy yàlla bu ëllëgee yawmal qiyaam su ko yàlla jéggalut mooy yàlla yooyu mu doon def bu ko mbugalee ba la tolloog mooy yàlla am yooyu jeex borom bi subhanahu wa taala dina ko génnee ca sawara dugal ko fa nga xamee ne mooy aljanna moo tax borom bi subhanahu wa taala wala yonente bi alayhi salatu salaam xamal ñu ne ëllëg yamal qiyaam amul benn jullit boo xamee ne amoon na misqaalu habbatin min xardali min iman boo xamee day des sawara amul benn jullit boo xam ne am na lu tuuti ci ngëm yàlla gu nekkoon ci sa xol koo xam ne di nga sax sawara kon dina mos a génn sawara loolu nag la ko waral mooy rëyuk tawxid ak li nga xamee ne mooy ñàkk bokkaale yàlla ni mu nekkee lu am solo fa yàlla subhanahu wa taala kon xam naa mënuñoo guddal ndax jotaay la boo xam ne bu gàtt lay doon rek waaye daal dañuy gën a soññ suñu bopp di soññ suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp mooy nañu gën a yittewoo xam lan mooy bokkaale yàlla subhanahu wa taala ndax mbir soo ko xamul doo ko mën a wattandiku moo tax Xuzayfatu bnul Yamaan radiyallahu anhu day wax ne saxaaba yi dañ daan laaj yonente bi alayhi salatu salaam ay yiw ay mbir yu baax ngir mën koo def loolu lu baax la nit ki di laaj lu baax ku bëgg a dem àjjana nan ngay def yan jëf ngay jëf ne nit ñi dañ doon yittewoo yooyu di ko laaj yonente bi alayhi salatu wasalaam waaye man dama doon yittewoo di laaj yonente bi alayhi salatu wasalaam ay mbir yoo xam ne yu baaxul la ngir lan maxaafata an aqaa fiihi ndax dama ragaloon di ci tàbbi moo tax Xuzayfatu bnu Yamaan radiyallahu anhu lu bëree bëri ci li nga xam ne mooy ashratu as-saa wala yu demee ni yi xew ci jamono yu bëree bëri da koy nettali ci saxaaba yi ndax da ko yittewoo woon ngir xam bu loola ñëwee ban position la ci war a mën a jël kon nit ki xam lu bon ngir mën koo wattandiku loolu ci diina ji la bokk moo tax Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu daan wax ne l'islam du deñ ñu koy daggat buum par buum bu fekkente ne am na ay ndaw yoo xam ne dañoo juddoo ci l'islam te xamuñu lan moo li jiitu woon l'islam ci ak ceddo mooy su nit ki xamul dara ci lu bon du ko mën a wattandiku mën na caa tàbbi su ca tàbbee nag loolu mooy tax l'islamam di dagg benn par benn kon li lañ indi woon di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko yéen ñi seetaan ba lépp loo xamee ne ak bokkaale yàlla ñu wattandiku ko lépp loo xam ne mooy tawxid yàlla defal ñu ko hada wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh